mën naa la tuddal l'exemple d'un célèbre DG boo xamante ne ci nguuru Macky Sall dafa subiroon lu metti fetal lañ ko dóoroon ci bopp. xaw ma fan lañ ma dóoree un coup xaw ma fetal lañ ko dóor ci bopp xaw ma lan ak lan bon ça c'est ce genre de choses là. waaw mais Omar li nga wax ni lu am solo loolu lu jar a taxaw la. ndaxte man dafa am ñu ma ci xam ñoo xamante ne subir nañ loo xamante ne ci nguuru Macky Sall musuñ taxaw wax ko. te loolu mi ngi leen di jural ay séquelles. mu leen di pousser ñu def ay réactions yoo xam ne nit ñaa ngi leen ci critiquer alors que xamuñu li nga xam ne moom moo am. am na ñu baree ñoo xamante ne tëjuñu leen woon kaso sax mais dañoo subir ay séquelles yoo xam ne mi ngi def jeexit ci ñoom. mën naa la tuddal l'exemple d'un célèbre DG boo xamante ne il est très réactif sur les réseaux sociaux. ñenn ñi jàpp ne il est très prolixe tout le temps mi ngi ci réseaux sociaux ñenn ñi sax naan waa DG bi moom ban temps la war a mën a am pour nekk ci réseaux sociaux yi tout le temps ku wax mu tontu la tout le temps mi ngi ci réseaux sociaux yi ak liggéey charge bi koy xaar ak yi ni mel. te bu kooku noonu bokk tëjuñ ko woon kaso bokk woon ci détenu politique yi mais si nguuru Macky Sall. dafa subiroon lu metti fetal lañ ko dóoroon ci bopp. fetal ci bopp. waaw loolu da koy dikkal par exemple da koy dikkal saa yu ko dikkalee bu ko dikkalee ren day mel ni da koy xabtal ci ay wax ak ay déclaration publique ñu bëri ci sénégalais di ko ci ŋàññ ak yooyu noonu mais dafa am traumatisme bu mu dundoon ci nguuru Macky Sall. yaakaar naa jarumay tudd tur xam nañ ki may wax. donc pour confirmer dëgg li ngay wax vraiment am na ci ñu bare ñoo xam ne dañoo subir traumatisme boo xamante ne mi ngi leen di jural loraange yu doy waar ak yeneen yoo xamante ne sax kenn mënul wax li. mbokk yi dama bëgg a def benn vidéo bu ndaw pour tontu rapidement loo xam ne ñu ngi ma koy envoyé depuis sànq ay coupure benn allusion bu Pape Ndiaye bu Walf def ci benn émission daal di wax en substance que dafa am benn DG boo xam ne il est très présent dans les réseaux sociaux boo xam ne aussi boo ko dégloo daal dafa mel ni DG boobu dafa am un certain traumatisme à la suite des événements yi amoon mooy maanaam niñ ko régime Macky Sall traité dafa am ay traumatisme donc daanaka daal DG boobu boppam nekkatul ci moom loolu nag da ko xaw a nëbb parce que l'allusion est suffisamment claire que man lay jéem a waxal mais il n'a pas eu le courage d'aller jusqu'au bout en citant mon nom waxul sama tur alors ma bëgg koo wax ni ko ce genre de choses sont extrêmement graves à ce niveau de responsabilité pour un journaliste comme lui et il n'en est pas à son coup d'essai bi nekkee ci opposition bi mus naa jël numérom ci benn kilifa woo ko ni ko tu n'as pas le droit ngay lim ñoo xam ne da nga wax ni ay rebelle lañu fii ci dëkk bi nga lim ma Waly Diouf Bodian comme étant un rebelle nga lim ma wax te amul dara lu ci lu la ci leer c'est absolument faux ce qu'il disait tey aussi li muy wax nii non seulement c'est faux parce que je n'ai pas un nouveau comportement man ni ma mel nii ñi ma xam nekk Université Saint-Louis vers jusqu'aux années 2000 xam na ni nii laa ma mel j'ai toujours eu la plume incisive j'ai toujours été dans le combat man syndicat impôt laa nekkoon ni may waxee ni may bindee j'ai toujours fait ça dafa direct au niveau de Pastef dans un premier temps j'étais un peu en retrait te bi ma commencé bind c'était pas boobu Macky Sall dalagul ci kaw Pastef donc j'ai toujours été comme ça il faut arrêter ce genre de choses tu es un journaliste il faut vérifier tes sources da ngay wax loo xam ne moo am ou alors tu parles carrément des gens il faut prendre ton courage à deux mains j'ai pas plus de droits que toi dans ce pays mais da ngay jël ton courage à deux mains lorsque tu entends accuser les gens d'un certain nombre de choses da nga naan telle personne Waly Diouf Bodian laa jàpp ni dafa subir lii ak lii ce qui est absolument faux boo waxoon sama tur aujourd'hui tu allais en répondre parce que je n'ai pas xawma fan lañ ma dóoree un coup xawma fetal lañ ko dóor ci bopp xawma lan ak lan bon ça c'est ce genre de choses là il faut arrêter de parler comme ça des gens di sànni ay wax yoo xam ne amul benn solo c'est pas parce que tu as ton émission que voilà que tu dois rechercher le buzz coûte que coûte en allant inventer des histoires sur les gens alors pour cette fois je m'en arrêterai là benn précision rek laa lay defal pour te dire de savoir raison garder maintenant si tu veux prolonger les choses tu peux effectivement prolonger tu peux carrément dire que c'est je parle de Waly Diouf Bodian lii ak lii moo ko dal voilà le traumatisme dont il souffre quoi voilà loolu laa bëggoon a wax. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm
boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partager yéen a ngi na xam sama gars yi Pape Ndiaye lan moo ko jaral lii yow da nga bëgg lu neex Waly Diouf Bodiang wala da nga bëgg lu metti Waly Diouf ba tax nga koy fenal yi fen quoi donte nag li nga wax garaawul quoi dara nekk si Waly Diouf Bodiang mënoon na dëgg bal bi rek kóol kóolam quoi bañ la tontu mais Waly Diouf Bodiang moom bu koy waxal moom na nga ko waxal loo xam ne lu am la quoi lu leer la quoi bu ko defee mën na toog noppi wala mu génn dëggal mais noo def mu génn tontu la yow bañ na ko sax ba nee nga DG boo xam ne dafa actif ci réseaux sociaux yi xam nga ne kooku moom loo ko mën di waxal 10h 10h30 mu génn tontu la firndeel baa ngi nii yow yaa ngi nii fenal nga nit ki génn na weddi ko ba mu set wécc yow nga ne léegi journaliste nga quoi da ngay def da ngay def say gëstu ba say information yu wóor Waly Diouf Bodiang moom du ko nu baax moom loo ko mën a wax bu génnee tontu la kon boo koy waxal ci waxal ko loo xam ne dëgg la man Pape Ndiaye lan moo ko dal quoi Pape Ndiaye ak am mën a garaaw li mu wax garaawul quoi li mu wax garaawul mais def fenal nit dafa fen loo xam ne amul même soo bëggee da nga yaakaaroon ne Waly Diouf Bodiang du génne di la tontu moo tax nga fenal ko yi fen dégg nga Waly Diouf Bodiang tuddoo tur bi mais ñëpp xam nañ ne moom ngay waxal moo tax moom mu génne tontu jàppale ne moom ngay waxal mais Pape Ndiaye yow tamit balaa ngay waxati waxal loo xam ne dëgg la quoi waxal loo xam ne dëgg la Waly Diouf Bodiang sax même Pape Ndiaye boo ko waxul woon buñ ko dóoroon balu bopp Sénégal yëpp dinañ xam ne kii dóorañ ko balu bopp ndax moom tëjul làmmiñam day wax kan la lu muy wax lépp dëgg la nag lépp loo xam ne wax na ko dëgg la quoi mais Pape Ndiaye di yow tamit lan moo la jaral lii di génne di wax loo xam ne yow wóor na la wóor yàlla ne li ngay wax barki yàlla dara du si dëgg Waly Diouf Bodiang génne na tontu na nee na la li nga wax dara amu si balaa ngay génnati di wax na nga xool bu am ay information yu leer ci nit ki comme Pape Ndiaye bii nii moo waxoon ne temps ñiy rey manifestant yi am na bal yoo xam ne ci kaw la jógee jógul ci police yi bal boo xam ne ci kaw la jógee ay drone ñoo ko doon tiire tout ñëpp ñi doon manifester ñi doon seetaan ak ñi doon tiire kenn gisu ci drone boo xam ne da doon tiire ay bal waa beneen côté bi nag gëm nañ wax boobu noonu ba naan xamatuñu kan moo rey Pape Ndiaye la ba léegi xool na fi tamit missile yi ñu doon dóor ci gouvernement Macky Sall dana wëlbati affaire yi di ko dóor ci kaw Pastef ba léegi nii mooy loolu xanaa lii mooy missile yi kon Pape Ndiaye xoolaatal sa bopp bu baax nga bàyyi sa fen yi journaliste la rek warul tax ngay nettali yoo xam ne ngay créer ay histoire yoo xam ne amul bàyyi di créer ay histoire li ngay wax nii dara amul si waa gars yi nag yàgg nañ la wax ne Pape Ndiaye nii day yokk affaire yi quoi fii nag bëri na ay journaliste yoo xam ne dañuy yokk affaire yi de demeewul noonu barke alxuraan bëri na ay journaliste yoo xam ne saa yu waxee nga yaakaar ne lii dëgg la fekk dañuy yokk affaire dañuy taawi affaire ba nga yaakaar ne lii dëgg la dañuy bind seen scénario xaw ma dañuy xalaat seen scénario ñëw di ko tegal nit ñi te li ñuy wax barke alxuraan dara amu si man nag li ma si gën a neex mooy ki nga xam ne moom la waxal wax ji tëjul làmmiñam nekkul si biir poosam saa yu nit génnee waxal ko loo xam ne du dëgg day génn tontu la wute naa ak yeneen gars yi quoi Ousmane Sonko mën nga koy waxal fii ba ginnaaw ko fii ba déwén du la sax faale du sax yëg ne yaa ngi wax ak ñeneen mën nga leen di fenal fii ba ginnaaw suba duñ sax xam ne yaa ngi wax mais Waly Diouf Bodiang loolu fekk ko si boo ko fenalee 10h wala 10h01 mu génne na la yow fen nga te loolu la def nii kon Pape Ndiaye xoolaatal sa bopp bu baax a baax boo leen amaatee ay information yoo leen di génnee vérifié loon ko ba mu leer leen nañu ne li ngeen di wax nii dëgg la lii dafa nekkul yoon quoi lii sax dalay wàññi quoi lii dalay mu journaliste buy fen moom yàgg-yàgg ñu ba jabar jar léegi mu jeere saa yu waxatee ñu ne lay fen yàgg-yàgg ni yeneen gars yi lay mel rek saa yu waxatee gars yi nag kii day fen li mu wax dara amu si am na ñoo xam ne nag ay journaliste lañ buñ waxee jarul sax gëstu ji ndax dëgg la ndax du dëgg ndax ñëpp xam nañ ni ñoom li ñuy wax ci ay sources yu leer naa ñu lañ koy teg du sax jar ngay dem di gëstu ji xool ndax dëgg la wala du dëgg da lay leer ne kii li muy wax dëgg la mais am na ñoo xam ne moom saa yu waxee nga ne day fen saa yu waxee nga ne kii day fen li mu wax dara amul si jarul sax ngay dem di seeti ndax am na wala amul noonu la fa demee kon Pape Ndiaye fexeel ko bul bokk ci journaliste yi nga xam ne buñ waxee
ñëpp dañuy boole wax ne kii day fen bul bokk ci ñooñu noonu ngir yàlla ci kër nga boobu moom xamee wuñ leen ay fen quoi xamee wuñ leen ay fen ay ñoom Moustapha Diop ak yeneen journalistes yi nga xam ne ñoo ngi biir Walfadjri xamee wuñ leen wax lu dëgg quoi kon bul yàq deru Walfadjri Pape Ndiaye booy waxati xoolaatal li ngay wax bu baax a baax fenaan nit tey nag mu ñëw dindi ko tey dara jaru ko fi bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo